xam naa moom it nag impacté wu na déjà ñu koy masawu rek di ko dalal Pape ñu mën nañ la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi namoon nanu la nag ndax daaw waxtu wi ñoo ko yow la woon jigéen nga ñu waaw macha allah. ca laa écarté bi émission ba jeexee. waaw yow bàyyil écarté bi bu fàttaliku dara. maa ngay yàq nag. ca defoon mbay. papa ala boucher ketchup sama waa ji ala ketchup. ketchup ba nga am. mbaqu suba teel. bilaay walaay. ñu ngi lay nuyu. Pape ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum ex maa ngi lay fay. di wax alhamdulilah sant yàlla. ndax defoon nañ ko daaw. fekkee ko ren. sant yàlla. donc di nuyu sama mag. suma xarit. mon idole. un grand monsieur. muy suma jigéen du. si rek soo gi. di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. di ko souhaiter vraiment une bonne année. Que l'année 2021 soit une année de paix, année de réussite, année de santé surtout. Parce que fi àdduna bi toll. defe naa ne santé moom moo war a njëkk. ci lu nit di ñaan. avant tout d'abord la santé. di ko ñaanal njabootam. su ma nee njabootam nag mooy képp koo xam ne rek. yaa ngi ci ginnaawam man mii ma bokk ci. maa ngi la koy ñaanal di ko ñaanal waa Sénégal. donc vraiment di ko ñaanal aussi borom réew mi. ak kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp. di leen ko ñaanal. et Pape di la nuyu. di nuyu suma mag aussi. Amadou Mbaye Garmi. xam ne moo ma yar ci usine ñaari tali. et di ko ñaanal moom aussi di ko souhaiter bonne année. Pape Cheikh sama rak sama xarit. suma complice. Dieynaba sama amoré. xaritu Bebs. Bijou aussi ma chérie adorée. vraiment suma série Bessel. ñaatam ma sœur de très longtemps. sama doom Corombaar. madame ma sœur. Maymouna Mohamed. Mamadou. Maymouna Yacine. Mairie Diouf. Mairie sama doom bàyyi la moom. Mairie ak suñu Gambien bu ñaawul bi. awa gay awa vraiment technicien yeeg. ak Sophie waaw Sophie mi ci ginnaaw. caméraman yi. Sophie Baba vraiment journaliste yi. équipe bi yëpp. di nuyu suma grand frère Bouba Ndour. toute la famille Ndour maa ngi leen di nuyu. man Bouba dama ko gisul sax di sànq wax ba tey. nag bonne année. Sénégal yàlla na fi yàlla yokk jàmm. amiin amiin amiin. Covid bi vraiment ci àdduna bépp la laal. mais 2021 moom vraiment. ñu dugg ci ak jàmm. vraiment affaire yi nag wax dëgg yàlla. sa jeex quoi. d'ailleurs ci Covid boobu la ñuy dugg parce que gis nañu li nga simboon yëpp 2020 tournée internationale ak album yi nga xamante ne yaa ngi ko doon liggéey. surtout vidéo yi nga xamante ne defoon nga ko ak projet yu bari Pape bi ñu entamé 2020 ak Covid bi yegsi te nga nekkoon entre bitim réew ak Sénégal moment boobu lan nga yëg. qu'est-ce que tu avais envie de partager ak sénégalais yi moment boobu noonu at li nga xamante ni sumboon nga ko te yàlla ne déet. waaw xanaa jaam war a nangu dogal rek. parce que 2021 année la 2020 année la boo xam ne. année bu sombre la. si àdduna bi. donc et que nit ku nekk da nga amoon sa programme personnel. bon ñun suñu programme personnel moo nekkoon génn suñu album. international bi nga xamante ni tant attendu. Absolument. Par les Sénégalais. album boo xam ne liggéey nañ ko presque 3 ans. ah oui. ma liggéey si aussi ak ay artistes yu mag ay légendes. ñoo xam ne yàgg naa rêvé woyandoo ak ñoom. ñeneen ñi nga xamante ni aussi man ak ñoom ñoo bokk génération. ak ñi nga xamante ni sama génération moo jiitu seen génération. ñoom ñëpp ñu bokk ci projet bi. ñëw nag avec un grand cœur. donc album boobu ma def ko ak suma rak Makhtar suma manager. nga xam ne moom ma mettroon en rapport ak. label bi nga xam ne tey ñoom ñoo ma produire sur le plan international. muy waa Caprod. donc album bi tudd Far West Africa. mu nekkoon benn projet. boo xam ne ci Afrique. mooy ñun ndawu Afrique yi. la nouvelle génération. donc beneen vision. que ni Afrique tey. dafa war a am beneen tournure. que ni Afrique tey. dafa nekk ci benn jungle bi nga xamante ni artistique. bi nga xamante ni tey. maanaam culture yi différents yi dañu nekk ci benn jungle boo xam ne à chaque fois rek dafay xaw a jaxasoo. donc les plus forts dañuy gën a dem mais les plus faibles dañuy gën a faible. absolument donc et que loolu ñu toll ci jamono boo xam ne loolu war na mën a dañ. que ñëpp dañu war a àndandoo. jugandoo yëkkateendoo. dóorandoo. donc
parce que nit ku nekk sa carrière léeg-léeg da nga war a marquer sa tampon marquer sa empreinte donc bi nga xamante ni Covid bi ñëw na bon on s'est dit que l'album étant attendu sénégalais ñu ngi koy xaar adduna bi ñu ngi koy xaar donc nañ leen ko génnee donc ma ciy remercier label bi ko def di ci remercier aussi Universal di ci remercier aussi artistes yi nga xam ne participer nañ ci album bi les musiciens les chanteurs ñëpp maa ngi leen si remercier de passage vraiment di leen wax merci à tout le monde di me remercier aussi ma sœur Ina Modia nga xamante ni vraiment dañu bokk continent muy malienne ku ne Mali ne Sénégal Elle est adorable. vraiment muy défendre cause jigéen yi muy jàmbaar moom it bi ñu ko woowee ci projet bi elle a répondu naturellement donc vraiment Ina merci beaucoup au fond du cœur. alors on arbre international Pape Diouf génnee ko du ñëpp ñoo koy génne parce que souvent di nga gis ku woy ba bàyyi Sénégal lay yem soo génnee à l'international ban jàngat nga ciy jël ak lan la lay yokkal yow en tant que artiste lan nga seetlu depuis loolu. waaw li ma ci seetlu mooy yeneen expérience yeneen continuité yeneen projet surtout aussi yeneen jéego yoo xam ne mi ngi woon ci man yeneen talent yoo xam ne mi ngi woon ci man di nelaw et que tey soxla naa génne loolu sénégalais yi yàkkamti woon nañu gis loolu ci Pape parce que ñi ngi doon gis Pape Diouf ci mbalax bi donc doon xaar Pape Diouf ci beneen style bu différent ak mbalax bi nga xam ne moom laa leen doon tàmmal mais tey ku déglu album bi ñu bari dinañ ne mais Pape est-ce que moom la très bien c'est ça et ça te donne plus de crédibilité aussi. c'est ça Et moi, mais li ma si Far West bi dooguma la man sam daf may jox je sais pas su ma ko déglu rek sama xel day dem ci 7 seconds. World c'est de la world music. Néné Chéri je sais pas saa yu ma gisee Pape Diouf Ina Modia rek je pense à. c'est le duo Youssou Néné Chéri. waaw Pape loolu c'est normal parce que je salue de passage l'ingénieur de son bi nga xam ne moo réalisé album bi il s'appelle Alias donc Alias c'est quelqu'un boo xam ne il a réalisé beaucoup d'albums avec des grands monsieur liggéey na ak Alpha Blondy liggéey na ak Fally Ipupa liggéey na ak Jacob Devarieux donc liggéey na ak artistes yu bari si ñoom Fally ñoom ñëpp bokk nañ si donc moment bi ñu war a commencer projet bi daf ma laaj ma sélectionnel ko 10 de 10 à 20 artistes yoo xam ne dama leen di déglu fréquemment dama leen sentir donc turu Youssou laa ko njëkk a bindal ne ko dama koy déglu 24 heures sur 24 bindal ko ay Alpha Blondy donc parce que loolu la ñu am Sénégal la ñu am et que dañu am icône boo xamante ni tey c'est des icônes yoo xam ne dañu marqué monde bi dañ leen respecté sur le plan culturel muy Youssou Ndour Baba Maal Ismaïla Lo Omar Ben Thione Seck Père Ouza donc dañ leen respecté absolument donc turu Youssou bokk na ci tur bi ma njëkk a mentionné donc mu ak yeneen artistes yu ma ko jox ci base boobu ma ko jox nag ci la commencé moom it liggéey ay protam donc moo tax morceau Far West Africa c'est vrai que ñu bëri biñ ko dégloo jox na leen 7 secondes macha allah et puis ñu gis na tamit au-delà de même projet yooyu noonu il y avait des dates yoo xamante ne jotoon nga ko booké sur le plan international date yooyu est-ce que yu nu bëtal la wala dañ koy cancel ba jimi jamono. waaw date yooyu c'est vrai que ñi kale woon ay concert physique yëpp. waaw physique waaw. dañ ko annulé. parce que Covid bi dafa compliqué woon. mais ci kàttanu yàlla. bi loolu amee. donc nous on s'est dit que ni. plan A boo gis rek am na plan B rawatina booy liggéey ak ay structures yi nga xam ne c'est des professionnels donc tey boo demee fu mel ni Amérique maa ngi liggéey ak benn label bu ñuy wax New African Production suma mag Birane Sarr di ko jiite donc ñu kale woon ñaari festival yu mag ci 2020 bi effectivement muy le festival de Dresden waaw xam ne c'était déjà signé ak le festival de bi ma waroon def Japon ci jeu yi waaw donc yàlla mu nekkoon date boobu événement bu mag la woon bien sûr mais bi loolu amee donc ñoom on s'est dit que ni cancel nañu lépp luy concert physique mais nag nañ leen utiliser concert virtuel donc moo tax ñu def le festival de Dresden def aussi le festival de Global Summit waaw xamante ni
waa Global Summit ñoo ko organisé. donc ba pare ñu defoon ma ci ambassadeur. waroon ci récolter ay fonds aussi pour jàppale ñi nga xam ne Covid bi atteindre na leen. donc pour defaat aussi beneen concert boo xamante ni ñu ngi ko defoon in Texas. association sénégambienne bi nekkoon Texas. ñoom ñoo ko organisé. ñun aussi si réew mi organisé woon nañu ay concert streaming. donc def nañ fi ñaari concert streaming yoo xam ne donc dañ ko jël fonds yi ñu ci récolté. ñu jëndee ko ay masque ay gel yóbbu ko ci marché yi xam nga pour jox ko nit ñi nga xamante ni jamono yi Covid bi di doog a attaqué adduna bi y avait pas de moyens nit ñi jaxasoo nañu réer nañu et que bon en tant que aussi homme public loolu moo nekkoon suñu wareef dalal doomu aadama yi communiquer wax ak ñoom ne leen kat lii mooy solution bi ñëw leen ñun ñu fekk si leen ngeen fekk suñu ñu mën ko vraiment xeex ak moom quoi. alors toujours dans le cadre du Covid-19 gis nañu que dernièrement joué nga samedi bi passé ñu ci bëri di kaas lan moo tax Pape Diouf joué mais Pape Diouf en tant que artiste en tant que leader sañul joué te amul autorisation bu fekkee juumuma. waaw merci si question bi je pense que ni posé nga ma question bu am solo bu sénégalais yëpp di xaar ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci àdduna bi. ndax àdduna lépp loo gis rek communication daf si am solo mais nag wax dafa jooy ñu ne ko lu tax nga jooy mu ne dañ ma waxee fun ma warta waxee donc je pense que ni tey sénégalais yi dinañ ci am benn idée bon xam nga boo nekkee ci réew am foo juddoo am foo yaroo ñu yar la ci yaru nit ku yiw yaru rek moo la war te réew république moo koy doxal àdduna it lépp lu ñuy lijjanti rek dañ ko war a régler ci yar ak teggin ak discipline donc te ñun noonu la ñu yaree lépp luy yàq wala luy yàqal Sénégal ñaanu ñu yàlla mukk def ko ku dul jum nag ci àdduna peut-être amul mais ñi ngi ñaan yàlla suñu carrière lépp lu ñu ciy def rek suñu borom guidé ñu ba ñi ñuy xool di ñu setaan du ñu jéppi c'est vrai que bi Covid bi amee 2020 maa ngi doon préparer événement bu mag fële si Dakar Arena muy stade bu bees boo xam ne challenge la woon ci man parce que man j'aime les défis j'aime les challenges donc ma ne gars yi nan leen dem Dakar Arena ñu def fa grand bégué. ba nga commencé woon nga ci communiquer d'ailleurs. ñu commencé di ci liggéey ba y avait 12 000 billets vendus ci 20 000 billets yoo xam ne moom lañ doon xaar pour jaay ko y avait 12 000 billets vendus donc bi Covid bi amee ak budget bi ñu ci def yëpp parce que dépassé woon nañ presque une 60aine de millions maa njëkk a jug communiqué ne gars yi jàmm ak pexem yàlla ak dogalam. on annule nan leen annuler ba jëmi jamono. ci loolu aussi ñu participer financièrement jàppale ko état bi et physiquement financièrement jël nañ suñuy dërëm jàppale état bi parce que on est des citoyens physiquement def nañ ay communication def nañ ay concert streaming jënd nañ ay masque jënd nañ ay gel def nañ ay snap Facebook live Facebook di sensibiliser pour nit yi dal teey ngir feebar bi donc bi nga xamante ni aussi bàyyi nañu artistes yi ñu jouer dama na Matar sama manager ne ko nañu xaar toog nañu 1 mois joué wuñu benn gala la ñu def et que c'était à la demande générale ndax sama fans yi bi ñu bàyyee namoon nañ ma insister ne il faut mu jouer ma ne leen donc nañ leen def benn dîner parce que jamono bu amee jamono bu amee lu xew à chaque fois il faut adopter donc ma ne gars yi nañ leen def dîner maanaam reer mi ngi mel ni tey bi ju nga ànd ak sëñ bi xale yi 20 heures nga dem restaurant teeru bi wala Radisson toog vraiment waaw avec les gestes barrières lekk bége voilà donc ñun noonu la ñu def Radisson jaay nañu suñu ay table depuis parce que man su ma amee événement su may xarit su may nawle su may mbokk ñooy ñëw jàpp ci jënd table yi donc bi ñu jaayee table yi waa li tax loolu mooy table 1 million ku ko dégg da lay jaaxal mais ñoom yéene lañ ko defee parce que ku toog at joué woo nga woote ne ah man kat nag affaire yi metti na ci man toog naa at joué wu ma kat damay def benn événement
table bi nag maa ngi koy jaayee 1 million maanaam table de 10. 100 000 laa koy jaayee mais reer la. parce que loolu Pape il faut que mu leer si Sénégalais. soirée dînatoire. reer la tey boo ñëwee jël sa doom. jël sa jabar de 20h à 0h reer la. et que bu ñu xoolee tey fi ma ko defee mooy Radisson hôtel multinational la ku nekk ay jóge ci àdduna bi di fa dem donc sécurité foofu la yem bañ nañ ko ba dañu am machine scanner boo xamante ni boo amee Covid da lay détecter et que avant loolu ci loolu ñoom la ñu nekk maanaam am ci Pastef bu mat sëkk donc li moo waral et ñuy ay sénégalais ñu ne kon nag na leen ko def reer mais nag respecter les gestes barrières ba mu ànd ak yar ànd ak discipline ndax état bi bañul loolu mais peut-être communication bi moo jàllul ci yenn nit yi jaayuñu fa sàngara ndax débit boisson la ñu wax ndox lan fa doon joxe ak jus sucré reer respecter les gestes barrières kuy ñëw yaa ngi takk sa masque gel yaa ngi fa toog seetaan ñu reer ma taxaw ci kaw scène bi woyal leen bañ naa ko ba sax bugguma ñu ñëw ci kaw scène bi man may déplacé wu di dem ci table bi ndax bañ ku ma su ma taxawee ci kaw scène bi woy ñu ne sa waay gisuñu ma ñëw ba ci table bi jege la woy la bàkk la ci yar ak tegin delluwaat sama bravo voilà vraiment mais bu waxtaan bi neex ba ñu fàttali heure bi jeex na voilà donc nag may remercier dans 15 minutes Pape may remercier suma xarit Birame Faye di remercier ñi jàpp ci bés boobu yëpp di nuy sama mag sa xarit Matar Diaw Abdoulahat Ndiaye sa xarit ma nga ca Paris di la seetaan Yaali Kumba Fall Ndiaye maa ngi koy remercier ñi ci jàpp ñëpp am na ñoo xam ne sax bëgguñu sax ma tudd seen tur waaw vraiment di remercier aussi sama ñoom Omar Bao borom fasu gagnant Fatou Bao càmminam laa càmmeñal Omar Bao moom it jóge ba Suisse ñëw vraiment sagal ma di nuyu suma xarit Souleymane Diouf jóge ba Gambia ànd ak soxnaam Jatuli ñoom Birane Mbaye ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier vraiment donc dañu nekk à la bourre moo tax midi 48 mooy doog a jot te bëgguma dagg bi ñuy dagg daaw ñu dagg ñu ko ren maa ngi seen en même temps directeur général bu groupe Futur Média Birane koy gërëm ñu ngi koy gërëm bu baax est-ce qu'on peut le voir bi contente-toi ici prends-nous Birane là-bas Pape maa ngi nuyu suma rak merci beaucoup maa ngi nuyu sama rak Birane Ndour di xale bu am yar voilà nekk xale terewu ko respecté ñëpp ba pare nag ubbi kër gi ndax Pape on a le plus beau directeur général Matarak xale bu yaru yeneen télévision yi seen directeur général yee ñaaw xale bu yaru yaa dàq Bougane Gueye yaa dàq Alaaji Ndiaye yaa dàq doomu Sidi Lamine Niass voilà on a un bon directeur général ñoo bokk jamono xale la mais jàmbaar la mais Pape loolu dama ciy sànni tuuti kàddu ndax tey maanaam mënoon naa ne doomu Youssou Ndour la doxewu ko waxewu ko am nu muy doxe kon gisoo ay jigéenam sa baay liggéey na loolu du mën a ci Sénégal mais ci àdduna soxna day sukk bay raam mais Birane yaru na correct na am na savoir vivre ba pare nag ubbi télé bi franchement Birane noo mën a mel boo ñëwee da lay déglu li nga bëgg mu defal la ko yal na yàlla guddal sa fan nii nag ngay mën a mel voilà merci Pape kontaan nañu jërëjëf kon nañu passer du temps ak yow encore mais malheureusement midi 49 le message est passé un nouvel album international beaucoup de projets ñu ngi xaar sax disque d'or Universal cette grande maison de production ku ne jaar na fa Youssou Ndour Baba Mal ñoom ñu mag ñooñu donc yow yaa ngi wane ni relève des koy assuré est-ce que je pourrais parce que ñun ñëpp dañu war a tàggoo te ku ci nekk sa tàggoo dina jël temps bu ma ci dugalee appel est-ce que voilà manque yaa ngi toj xanaa je sais pas man je suis perdu on fait quoi